Njaago tey sànce nga de. ma yàgg a sànce de defiri ma yàgg a sànce nga moo wóolulee ma sol yëre olof yi Njaago mu wóolu la nga solu ko si ni àdduna noonu la bilaay wallaay Njaago sànce lu jaam yàlla bokk waa dig la ndax nit ku baax nga war a bëgg sa bopp waaw bu la noppee si loolu lépp Njaago yow maa la woolu woon ak sëñ Daaru mii ak soxna Mami mii ndaxte ëmpale wu ne keroog wala soxna Mari soo dee fii moo tax ba ma xëyee mu yóbbandi ko ndeyam ak bàyyam sa waalo. loolu kañ la. loolu xew na fi keroog. jigéen olof yi moo soxori waay yoo te soxna Mari daa juum rek ndaxte bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk mais parfois dañuy laalante kooku jàmm bi mënu ci dara man mii la xëbb ndox mi waaye jégal naa ko ci xol bi sedd guy. waaw nit sax bu la tooñee danga koy jéggal. àdduna amul solo. moo tax it ma bëgg yabal Njaago mii waalo mu dem jëlilil ma ko ndaxte koor ak baale ñoo ànd waaye tamit xuloo ak baale ñoo ànd. dëgg la. ndax yàlla sax buñ ko tooñee danoo baal. bilaay. moo tax ne Njaago ba bëggal yónni waalo rek ka dem jëlilil ma ko te ñëwaat. nga loolu am problème téppéri loolu am problème yi man ma am problème yi yow nga ñëw nga jàpp si nga takk si yow nga am problème mu ñëw fekk si la loolu amul problème yi loolu am problème yi ngay dee jàmm rek bilaay walaay jërëjëf loolu da laa bëggoon nga soo pare nga rek nga jug nga lijjantil ma ko kon nga wàllu dafa sori man ma amul toogaay gis nga ni man ma kon man may ni mari mu fii ngeen di jubóo yi loolu am benn problème waay ndeysaan waay jërëjëf nga torop nga téppéri man ma ñàkk a paasi de kay dëggal xam nga dama gëj a penduri bilaay ma nga jox ma paasi ma dem xam nga ma ñàkk a wóor li ma ndiki waale ma añi waale ma ñàkk paasi waay léegi Njaago ndeysaan yow sama nit ku baax nga dig laa boo jaar si Boubacar borom bitig mii digi nga dikk Njaago boole gi téppatle boole nan est-ce que dama joxi dan la jox waaw kon maa ngi dem amoo toogaay kon maa ngi dem